Bonsoir. déglu leen jàmm la. dama xëy jël sama commande di sappe téléphone bi di xool ba xam actualité bi lan ma xew téléphone nii téléphone naan ma. Menace a été détectée. ci laa yaakaar sama commande bi dafa am problème ci laa jël sama loxo ko nii fëgg ko ma daal defaat nii. Menace a été détectée. ci laa xamee ne problème am na ndax réew mi fees na dell ak ay fen kas. ndax ci Sénégal fii am nañ nit ñoo xam ne si. gëm seeni fen. Mais c'est bizarre. mas na maa dégg fen bu nekk waaye fen bii dajee raw. nga ne. lii la laa ci mën a wax bii fen moo raw coronavirus. moom ay fen moom bu doon dem coupe du monde ren ji moom Sénégal du koy jël ci kaw ndax waa ji. yow looy wax ni. ndaanaan la ci mbir yi de nañ ko dégloondoo. te yéen a ngi fi maa ngi fi. waaw. danaa ànd ak yéen dem ba géej. ban géej. maanaam danañ dem ba Soumbédioune. waaw Soumbédioune. ma xar géej gi. mu ni. ma xar géej gi. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine. xar géej gi nga wax de. waaw. da ngay kaf rek waaye géej gi moom mënoo koo xar. billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa laa lay wax nii de. ah kunkaati man ngaa bañ a war nag. demee géej ma xar géej gi. xam nga ni da ngay fekk. kunkaat ñëwee est-ce que nit la ma wax mu naan day topp ndaw yonent yàlla Moussa. lu yontu yàlla Moussa defoon mën naa ko. tey laa war dëgg nag. lii da lañ naan njumanoo sant mun a we. yow xam nga ni amoo benn respect ci sénégalais yi. avant de parler il faut référé nday siir. oh man Sénégal dafa am nit ñoo xam si man mënu ma leen comprendre. dañoo dëkkaale ak ay dëmm. ñu doon lekk lu léwul bañ jarul loolu leen di soppi seen ay der. te safara ñi ngi ñàpp seen maam bu baax. ah xanaa diit kay. suba ngoon guddeeg bëccëg ñu nga jaxanama. pour man baal nañ leen sax. kenn baalu leen ko te duñ leen ko baal tey te duñ leen ko baal ëllëg. yow nga xeesal ba weex tàll ba pare monte say lanti caméra yu tiim la ba pare nga naan mën ngaa xar géej gi. yow mal xiyaam lépp loo wax fii na nga ko foo xar point. xamal nga am bu ñu demee am na ñoo xam ne sawar lañ. comme ñan. am ba gaay. lu yontu yàlla Moussa defoon mën naa ko. kat nga ndeyam sawara. li mu wax dafa ëpp de wax fa dëkk yàlla. loolu sax dafa logique. li kuñ kaa ñu wax ci géej gi. gis naa ko waaw. doo ci wax sa xalaat boobu. moo ñu dugg si gaal yi wala. jëleen concentré wu te xam actualité bi xew ci dëkk bi boobu. dëgg du romb nopp. fen sax day am harmonie waa kii du ngeen mooy jël joxal ma ko Newa Kirin ndax mu bàyyi fen yi. ak dee waay de. ak Newa Kirin la may différence bi ak Oustaz Ira. man nga koy laaj. boo ma ko waxul sa morom wax ma ko. en français c'est Neva Kinin. point d'interrogation. billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa laa lay wax nii de. buñ demee géej ma xar géej gi. yaa mën a fen. lu yontu yàlla Moussa defoon mën naa ko. Tata Salbe. ci kii di wax ay fani neen la. man moom xam naa dama mujj dem Gambie rek toog fa ko. bi moom du solution xanaa kay ñu laaj suñu Tata Salbe rek waaw Tata Salbe loo xam ne loolu. loolu nga li booy naan wax ji yàqu la. kun gànni mi xam nga ni yow fawul de. waxu kasaw la. ah ginnaaw waxi kasaw la xamal laaj ko ban bis la war a xar géej gi. tam xarit maanaam si takkusaan. waaw. ma xar géej gi. bisu tam xarit yaakaar naa warut a sori fii de mais aujourd'hui c'est le combien. 15 15 mois 95. ferme-moi. kunkaati bis bi dafa sori wàññi ko. yow tabaski at tam xarit 1 mois moo dox seen diggante. adduna bi ba leen yàqante xaar leen ko. ah waaw baax na xar géej nekkul lu yomb de fekk naa yaakaar ne yow moo ko xal yombuñu de waaw baax na man leen rek laa am ci ma lay wax xeesal bi bàyyi ko dégg nga. dëgg du romb nopp. weesoo man damay laaj. looy laaj. xam nga li may laaj mooy lan Maître El Hadji Diouf ak Birima est-ce que ñoom dañ soppeeku. loolu laay ñaan yàlla waaye gëwmu ko. oh simil seen. yow kay waxal loolu mënut a nekk rek. waxu mënul nekk dama ne gëwmu ko. Maître ak Birima buñ soppeekoo. dama bett trop. xanaa ay wax day jeex. ñu def seetaani vidéo bi te ñëwaat. du ma la manqué de respect. du ma la manqué de respect. du ma la manqué de respect mag bu ñàkk fayda la. Maître moo raw ba yu nawet. Ouvre ta gueule toi. xam nga la la mënut a comprendre Maître saa soo ko woowee ci débat la paix mun di savane ba. am na wala amul. na kay ba pare teg ci dina dépassé. intention bu mu jëloon. ana intention bu mu jëloon te intention bi mu jëloon
kilifa xalaatu koo jël. loolu la ñu mën a wax ndax ñun loolu la ñu gis. oh 6500. yow daal war nga sensé. rek la nag du dara. yow sax soo defee débat wala nga def benn génn def benn sorte. commentaire ñi la saagandee ëpp ñi la tagg. oh 6500. kon kay maître jot na ci yow nga réglé ndax yow moomoo ñu nag. action bi nii la dem. man de lii laa amoon ci li ma ciy wax. rek la nag du dara. lii laa wax ba yéen tamit loolu ngeen wax. ñun lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. ñu jox suñ maam mu ñaan bismillah maam. amin